tey nu fas yéene waxtaan ak yéen li nga xam ni mooy lem njëriñ kese la ndax ferñeent yu mu ëmbaale li tey nu fas yéene waxtaan ak yéen si fukk ak benn ponk yi tax bés bu ne doomu aadama war a mën a jël lem. ponk bu njëkk bi mooy lem mën nga ko utiliser comme sucre ndax sucre bu naturel la. ñaareelu ponk bi mooy lem antioxydant bu naturel la dafay renforcer yaramu doomu aadama te en plus lem dafay protéger li nga xam ni mooy cellules yi nekk ci yaramu doomu aadama. ñetteelu ponk bi mooy lem dafa am ay antibactérienne. ñeenteelu ponk bi mooy lem dafay soulager sëqët lem dafay soulager put buy metti. juróomeelu ponk bi mooy lem dafay améliorer sa digestion day tax da ngay gaaw a reesal yow mi nga xam ne da nga seere du lay ñaan ngay jël lem ndax baax na ci bu baax a baax a baax. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. juróom benneel ponk bi mooy lem énergie bu naturel la yow mi nga xam ne da ngay def des exercices physiques moo xam da ngay dem sport yi da ngay daw wala da ngay football yi wala da ngay dem salle de sport bala ngoy dem duñ lay ñaan nga jël li nga xam ni mooy lem ndax lem énergie bu naturel la. juróom ñaareelu ponk bi mooy yow mi nga xam ne da nga am problème mu nelaw ñu koy wax sa tubaab insomnie bu guddi jotee bala ngay dem tëddi naanal lem da ngay nelaw ba yendoor. juróom ñetti ponk bi mooy lem dafay defar yaramu doomu aadama day tax sa yaram day nooy day liis day nes-nesi. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. juróom ñeenteelu ponk bi mooy lem dafa lay permettre nga mën a contrôler sa poids donc sa poids du yokku yenn yokku yi yenn volume yi donc lem dafay permettre nga mën a contrôler sa poids bu baax a baax. fukkeelu ponk bi mooy ay étude scientifique dafa wone ni lem dafay réduire le niveau du cholestérol tant que yaa ngi jël lem chaque jour day tax niveau cholestérol bi du élevé trop ndax xam na ne cholestérol nu mu bonee ci yaramu do fukk ak benn ponk bi mooy lem dafay maintenir santé li nga xam ne mooy xel day tax xel bi day dal day tax xel bi dafay stable donc nu ñuy jël lem chaque jour bu baax a baax a baax a baax waaye nag nu ñuy moytu di ci ëppal ndax nit rek lépp lu ëpp rek ci sa yaram mën na la indil ay gàllankoor. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal.